salaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci Buzz 7 Media inspectrice des séries moo nekk ci cadre bi ku abonné gu de da ngay def abonné pour ngay mën di am suñu ay vidéo tey nag ñu ñëw ci li nga xam ne moo di bété bété waaye bété bété ngeen foog ne duñ ko pause pour xool yi wàcc tension yi daal ñu mën koo continuer série boo xam ne si ne ñëpp a énervé kër gi yu toj waaye itam mbéju Dieynaba Tall bi ngeen foog ne mënutoon a ñàkk ndax dëbb na kër gi jaxase famille bi mais maxu nag am na problème parce que choix dafa metti ñu ne la choix wal sa entre yaay ak ki nga xam ne moo di sa jabar mais yaay nag xam ngeen ne dafa sax ci xol mbokk yi kuñ dóor sa yaay rek faaw nga réagir mais tamit foofu te réew ko dawal xelam parce que au lieu mu ne ko fase naa la Dieynaba mais nag daf ne ko demal seen kër man nag dama ko foog ne da koo def nag pour sauver ki nga xam ne moo di jabaram parce que baatu fase naa la ba tey ma ko yëkkatiwu ko teg ko ci kaw Dieynaba mais daf ne ko demal seen kër mais nag lan moo tax ñu jël tool du xëpp ki nga xam ne moo di alkaali pourtant il n'a rien fait def na lépp lu mënoon def bañ na ko ba sax Dieynaba la àndal mais nag foofu noonu Marième Sall indi na ko saytaane ba pare nag problème bi ëpp na ko doole xamatul na lay def te Dieynaba tamit nit la xool la am après si la demee nag mais nag Marième Sall li mu bëggoon am na ko nag mais nag jiwam fi mu toll nii mi ngi jaxasoo parce que vidéo bi mu gis ngeen mbokk yi fin bi ni mu demee mu mel ni Dieynaba Tall mu mel ni kii Marième Sall jamono ji bëggatul dara si àddunaam ndaxte li mu bëggoon am na xale bi dem na mais nag fi mu toll nii mi ngi ci cadre dem moom tamit parce que dafay ñaan baat gis ngeen vidéo bi mu ko gisee noonu mu def mbokk yi mu mel ni série bi jot na nag ñu pause ko parce que série bi ñëpp a énervé mais tamit Dieynaba Tall est-ce que nag waroon na dem fi nga xam ne moo di kër maamam ndaxte loolu dafay gën a aggraver li nga xam ne moo di situation parce que kenn du ko mën a jëlee xam ngeen tàngu Njaga Caam kooku moom kenn du ko laal bant bu gudd lañ koy laalee mu mel ni épisode bii di ñëw mbokk yi dina tar dina neex est-ce que duñ ko laal ci bande annonce bi jërë ngeen jëf mbokk yi li leen indi loon tey ci bété bété di li xaar rek beneen série incha allah ci yeneen chronique